puub man nag xale bu toll ni Diary Sow du puub sama bopp boo ma gëlee intellectuel ma gën laa réew Diary Sow dafa génnee livre xaw ma dafa génne roman xaw ma lan la génne ndax man jànguma du ma intellectuel xàmmeewu ma sax luy livre ak luy roman dégg naa daal coow li jot na bi ci njëkk mooy Diary Sow si toi tu nous emmerdes nous aussi on t'emmerde jusqu'à l'os si toi tu nous emmerdes nous on t'emmerde jusqu'à l'os parce que c'est toi au début qui a commencé à nous emmerder. Je vais parler français, même si c'est pas le français que toi tu comprends, parce que toi tu es intellectuel. Moi je suis pas intellectuel. Moi j'ai pas fait l'école, j'ai pas fait les bancs. Je vais te parler le français que je sais parler. Tu te débrouilles pour le comprendre. Je suis tout simplement en train de te dire que nous Sénégalais, on est en train de te dire merde toi-même. Merde à toi et merde à tous ceux qui t'ont envoyé pour nous dire merde. Si tu veux nous emmerder, nous aussi on va t'emmerder jusqu'à l'os. Parce que wax dëgg fa yàlla Sénégal nag lu jiit njaaga ñooy njaag ndax Sénégalais ñooy fekk benn xale boo xam te ne takkoo waaw defoo fi lenn lu jar ñu may la benn buzz bi ñu la may nii Diary Sow elle est qui si elle est intellectuelle la xaw ma nuñ koy waxee il y a beaucoup plus intellectuel que Diary Sow ici à Dakar même ici au Sénégal même demal Saint-Louis Kaolack Louga wala yeneen àll yi sax même à Tambacounda wala Diourbel wala Fouta wala feneen tu trouves plus intellectuel que Diary Sow ngeen jël Diary Sow bëgg ko teg suñu kaw bopp yi parce que Diary Sow c'est fils de xaw ma fils la xaw ma fii xaw ma nuñ koy waxee je ne comprends pas français je m'en bats les couilles je suis tout simplement en train de dire que ñi ngemb Diary Sow nañ tekk ngemb gi day yi génn ñi nga xam te ne ñoom ñoo ngemb Diary Sow ba Diary Sow déjà yow Diary tu devais pas nous emmerder tu devais nous remercier tu devais pas nous emmerder mais tu devais nous remercier parce que on s'est réveillés tous Sénégalais un jour on nous a dit il y a une certaine Diary Sow qu'on connaissait même pas. Parce que nous, franchement, on n'est pas intellectuels, on n'a pas fait des études, on n'a pas été meilleur élève de je sais pas où, mais franchement, on t'envie pas. On t'envie pas. Parce qu'on mange ce que tu manges. Parce que que tu sois meilleur élève, ou l'enfant de Macky Sall, ou l'enfant de Ngoye Ndiaye, ou l'enfant de je sais pas qui, ce que tu manges, nous aussi, c'est ça qu'on mange. Tu manges ceebu jën, dobada, maafe, suppu kanja, méchoui, ñun loolu la ñuy lekk. Donc, Diary, tu es intellectuel, mais ñun envier wuñ la. Là où tu vas dans le monde, nous aussi, on va aller là-bas. Donc Diary yow lan nga war a def lan ñu takk ñun ba nga war ñu xool du ñu yabee noonu sénégalais yi nag ku leen yab tey dina leen yabaat gannaaw suba sénégalais yi ku leen yab tey dina leen yabaat gannaaw suba ndax dangay day saw sa jugu bopp ñu bàyyi la bu subaa boo ci dayee dagan na man Feuz Galsen nag man sama bopp laay waxaluma nday benn sénégalais waxoon naa leen fi man ñii laay xeexal my father my mother my husband and my chicken dërën man ñooñ dong laay xeexaluma keneen ku dul ñooñ man xeexaluma benn sénégalais sama bopp sama wàll laay wax ndax ku nekk ci saam gi am nga sa wàll ku nekk nag na nga xeexal sa bopp jël sa wàll défendre ko sa bopp am na ñoo xam dañuy def statut fayu ni waaw Diary Sow li mu wax patati am na ñoo xam dañ ca la ñuy yem am na ñoo xam dañuy wax man nag sama Facebook bi mooy sama waxukaay mooy sama kër fii laay waxee li may waxee dama ne Diary ñun dañoo yeewu fi benn suba teel ñu gis ci toile bi yëpp ñu ne am na benn xale bu jigéen bu tudd Diary Sow moom mooy meilleur élève dafa réer xaw ma dañ ko sàcc xaw ma dañ ko violé Diary yow Sénégal yëpp jóg takk seen sër ñi am ngemb ñëpp xar si seen tànk tubay ñi mën wax a ngi wax journaliste yi télé yeeg rajo yi ñëpp ku nekk takk la nga am borom liveur yi ñëpp takk seen i live ñi nga xamante ni sénégalaise lam daala ñu amuñu live kat amuñu fu ñu dugg wax ñu nekk si seen téléphone seen statut WhatsApp ñëpp dugal sa photo benn ci man ñu lay wër Diary Sow ñu wër la ba suñu taadi ñaq Diary sa nday fay ñu sa baay fay ñu sa parrain bi ñu wax ni ma nga ca nguur ga fay ñu Diary ñu lay wër di la wër ba ñu xëy suba ñu ni Diary Sow da réerul ma nga woon ca la ko neex ca Paris waa Diary yow njukkaloo ñu yow jaajëfaloo ñu yow waxoo ñu lenn lu dul bind sa roman xaw ma sa livre wala sa kayitu soleil ni c'est une sorte de leur dire je vous emmerde et nous aussi on va t'emmerder jusqu'à l'os. Et la prochaine fois que quelqu'un va te cacher dans sa chambre là, en train de te violer, en train de coucher avec toi, en train de sucer tes seins, il n'a qu'à sucer tes seins jusqu'à qu'il n'y a plus de lait. Tu vas voir qui va parler. Nous là, aujourd'hui, moi personnellement, c'est aujourd'hui je vais parler de toi et ça va être la dernière fois que je vais parler de toi. Parce que Diary, toi là, tu es intellectuel. Écoute bien mon français qui n'est pas intellectuel, tu vas bien comprendre ce que je veux te dire. Tu es intellectuel, ça ne te donne pas la raison de chier sur la tête des Sénégalais. On te dit tout simplement, quand tu étais perdu là, nous tous on était en train de chier pour te chercher. Maintenant que toi tu es parti goûter zizi de quelqu'un, je sais pas où là-bas, tu es venu nous parler, oui ma virginité c'est fardeau. Nous-mêmes on connaît pas ce français, moi personnellement je sais même pas ce que ça veut dire. Mais ta virginité est fardeau ou ta virginité n'est pas fardeau. Ton meilleur ami t'a donné sa chaleur, la chaleur de son corps, ou il t'a pas donné la chaleur de son corps. Nous franchement, maintenant Diary Sow, à partir d'aujourd'hui, ta vie même, ta virginité, ton corps, ton sein, ton tout, on n'en a rien à foutre.
Ton roman là, ton soleil que tu as écrit là, va le lire avec tes parents intellectuels, avec ton père intellectuel, avec ta mère intellectuelle, avec le gouvernement qui sont derrière toi pour te financer tes livres, t'amener en Europe ou faire des trucs. Nous, Sénégalaises lambda là, nous, Badola là, c'est nous qui te cherchons quand tu es perdu. C'est nous-mêmes qui sommes en train de te dire, si tu nous emmerdes, ah ben ma petite chère fille là, nous on t'emmerde aussi jusqu'à l'os. Donc que ça soit la dernière fois que tu as publiquement dit au Sénégal, oui c'est une façon de leur dire je vous emmerde. Mais tu emmerdes qui? Emmerde ton père, emmerde ta mère, emmerde l'homme qui baise avec toi parce que nous on en a rien à foutre de ta gueule. Tu me pousses à être vulgaire parce que quand tu parles avec un intellectuel, il faut leur parler des mots qu'elle comprend. Les intellectuels, et toi-même tu l'as fait parce que tu as dit, oui, c'est une façon de nous emmerder. Eh bien, ma très chère, si tu veux nous emmerder, nous aussi on t'emmerde. Et on t'emmerde pas un peu, hein. On t'emmerde beaucoup, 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 beaucoup plus et jusqu'à l'os. Tu connais l'os? Jusqu'à l'os de ton derrière là. Nous on t'emmerde là-bas. Donc ton livre et ton journal et tout là, va le lire avec ta famille et arrête de parler mal des gens qui t'ont cherché, qui t'ont rendu quelque chose de bien et toi tu leur payes que des emmerdements. Nous aussi on sait être vulgaire, nous aussi on sait mal parler, même si on parle pas le français qui est bien, même si on sait pas écrire un roman ou un livre, on sait quand même dire en français. Diary, le Sénégal m'a envoyé pour te dire qu'on t'emmerde. On t'emmerde. On t'emmerde. On t'emmerde. On t'emmerde. Merde, mais jusqu'à l'os même. Et vous allez faire quoi? Parce que yow mi apparemment xale bu deuguer beun nga. Yow xale bu bare wax nga. Yow xale bu reew nga. Te ñëwo yow kessa dañ la ngemb. Waye ñi la ngemb bu bo téké ngemb gi ci sen kaw ngay day waye ñun ku day ci suñu kaw. Ba doola lañu. Amuñu luñu lek, amuñu luñu naan, demuñu Paris, demuñu États-Unis, amuñu passeport diplomatique. Waye on sait chier ma chérie. Toi tu crois qu'il y a que les intellectuels ou les filles des riches qui savent chier? Calm down. Calm down. Tout le monde a cul, tout le monde sait chier, tout le monde sait emmerder. Donc si toi, enfant de riche, ou enfant meilleur élève, ou enfant intellectuel, ou enfant de quelqu'un du gouvernement, ou enfant je sais pas qui tu sais chier, nous on sait chier. Et quand on chie, ça va sentir plus mauvais que tes chier là. Je sais pas si tu comprends mon français parce qu'elle n'est pas français intellectuel. Je te dis, si toi tu chies, moi je chie, mon chie va sentir plus mauvais que ton chie. C'est clair, non? Donc garde tes chies pour toi, garde-le pour ceux qui t'ont fait la couche là, garde-le pour ceux qui t'ont envoyé pour nous chier sur la tête. Parce que dis-le, toute personne qui t'a envoyé là, il faut aller leur dire, ah, Feuz Galsen, elle a dit que quand elle chie, ça va puer mieux encore que nos chies. Donc vous, entre vous là, entre enfants de riches, entre intellectuels, entre filles du gouvernement, entre je sais pas quoi, bouffez votre bonne bouffe, mais chier entre vous, ne venez pas chier sur nos têtes, parce qu'on a assez de chier sur nos têtes. C'est pas si ça qu'on dit ou pas. On a assez de chi, on a assez de caca sur nos têtes. C'est pas enfant de riche ou enfant de meilleur élève ou enfant d'intellectuel qui va venir nous rajouter alors qu'on a encore plus de chi sur nos têtes. Qu'est-ce que ça veut dire? Nous, on n'a pas d'eau. Faut tourner ce Sénégal, robinet, il nañu. Wala dama juum. Faut tourner ce Sénégal, robinet, il nañu. Courant, il coupé nañu. Ceeb bi seer na, dawlin bi seer na, ndox mi seer na, électricité bi seer na. Ça, c'est pas des chi sur notre tête. Ça, c'est pas des chiens sur notre tête. Toi, enfant de riche là, je sais pas si tu es enfant de riche. Moi, je sais même pas tu es qui. Je sais pas tu es qui. Mais la seule chose que je sais, c'est que tu es intellectuel. Parce que ton français que tu as parlé de moi-même, je ne comprends pas. Donc, tu es intellectuel. Donc, tu as été meilleur élève du Sénégal. Donc, tu t'es permis en janvier, je sais pas quelle année, de partir te cacher en Europe avec je sais pas qui. Nous tous, on était perdus, on était stressés, on te cherchait partout. Et aujourd'hui, c'est toi, la même personne qui est venue pour nous chier sur la tête. Si tu chies, nous aussi on chie. Si ça sent mauvais ton chi, mon chi va sentir encore plus mauvais ton chi. Donc tes emmerdements, tes chi là, tes caca là, tes merdes là, garde-le pour toi, ta famille et pour tous ceux qui t'ont mis la couche pour que tu viennes faire chier. Sinon, je vais répéter ce que j'avais dit il y a longtemps. C'est l'homme qui a peur, sinon il y a Saram Dayan. Tu entends bien? Si toi tu es intellectuel, nous on n'est pas intellectuel, mais on n'a pas peur, hein? On n'a pas peur. Personne va venir ici chier encore sur notre tête. Alors qu'on chie avec notre pauvreté. On chie avec qu'est-ce qu'on va manger. On chie avec tout ce qui se passe ici au Sénégal. Toi, tu vas être en France ou aux États-Unis, je sais pas où, et tu écris ton livre et tu es en train de vouloir nous chier. Viens chier ici au Sénégal. Tu vas trouver des chiens qui vont puer plus chier encore, qui va puer mauvais que tes chiens là. Voilà, je pense que l'autre c'est clair. Ce sujet-là, je le ferme. Les gens ils sont en train de rigoler. Est-ce que moi je suis en train de rire?
Je suis en train de dire qu'il y a une gamine, une fille de rien du tout, koo xam te ne barki démb bi ñuy lay couche ñun ñëpp fekk na boobu ñun ñu ngi tëdd ak ay góor say moromu baay nga ñëw tey ah juddu takk say ween nekk meilleur élève doom nday dag ñu jox cër du nu meilleur élève waaye dag ñu jox cër. dag ñuy jox cër yow Eva Guissé dafa jot nag ñun ñu wax ak xale yu ndaw yii xale yi ku ci commencé mos góor rek toog si say roman di naan ma virginité c'est Fordo man sa xaw ma luy Fordo. Fordo wu la sa virginité bu dee Fordo nga yanu sa Fordo ñun xamuñu luy Fordo ñun suñu yoon nekkul ci Fordo ñun xam nga lu ñu xam virginité moom amatuñ ko ndax ñam nañu lu neex ba pare te yow mi sa dëgër bët gi nga dëgër bët jaari bëgguma bàkkaar waaye sa virginité bi nga wax Fordo la wóor na ma ni du Fordo xaw ma luy Fordo yow Aïda yow mi Aïda Badji Soumaré yow ak Eva Guissé comme yéen jàng ngeen wax leen ma luy Fordo man xaw ma luy Fordo te sama yoon nekku si je suis tout simplement en train de dire que ni xale bi livre ba mu bind moom moo ni virginité am Fordo la meilleur ami wam chaleur am doomu nday évitez de toucher la chaleur des hommes celui qui touche le poitrine de l'homme va coucher avec l'homme si toi-même tu as dit que virginité est Fordo xaw ma luy Fordo nag mais bu fekkee Fordo mooy mi ngi foofu kon looy toucher kooru sa meilleur ami quand tu couches yaramu góor seytaane la moytu leen seytaane yaramu góor le corps de l'homme c'est seytaane faut pas toucher seytaane faut pas réveiller quelque chose qui dort c'est vous là vous gardez votre Fordo vous gardez ça après vous allez oser dire moi je couche avec mon meilleur ami mais ma virginité est Fordo dama xam luy Fordo dama xam luy Fordo kii di ma laaj luy Fordo man xaw ma luy Fordo loolu laay laajte xale ba bind livre ba moo ni virginité am Fordo la waaye meilleur ami wam lay kéemaande chaleur wu yaramam xaw ma la nag la man xale bu dëgëree bët nii ci sénégalaise yow dañ ni la xaw ma enfant de riche moo tax ñu ne la kaay ñu ngemb la nga wax li la neex boo waxee li la neex ñun doomu baadoola yi toog fii wax li ñu neex ku koy faj tu vas faire quoi ton père va faire quoi ta mère va faire quoi le gouvernement qui t'ont mis la couche là xam nga nu ñuy waxee ngemb bu luñ la takkal la ku la ko takkal dama ni la ils vont faire quoi si enfant de riche fait chier nous enfants de pauvres quand on chie ça c'est encore plus mauvais parce que nous on mange dëxin mbaxal on mélange tous les repas du monde vous êtes à table avec un petit steak avec une salade avec quelques frites un peu de mayonnaise ketchup donc tes chies ils vont pas sentir plus mauvais que nos chiens hein ay dayu domada ay dayu dëxin ay dayu mbaxal moo gën a xeeñ ay dayu steak haché donc teel say day si say taat waaw ñi la yoon nit nañu téye seeni day ñi la yoon nañu téye seen day parce que fii ku fi day ñu day fi bu sa day xeeñal suñu day gën ko xeeñ ndax ñun ci dëxën gi ak tigi dege gi ci cere gi la ñuy dóor ba taxaw waaw dañuy dóor ci cere gi ba taxaw waaw mu ngi ni moo ko bind mon meilleur ami me tient chaud dans mon lit doom day ton virginité est Fordo et tu vas tenir chaud de corps de ton meilleur ami ah et là tu vas venir dire oui man xale bi dama xamul man xale bi ku ko ngemb nag na tekki ngemb gi day yi génn benn yoon ñun kenn duñu puub ñaari yoon Diary Sow puuboon nañu ngeen ngembaat ko mu ñëw bëgg ñu puubaat dañ koy anal ay puubam sotti ko ci kaw boppam nag mu xam ba pare dooleel ko si suñuy puub ndax sa puub bu xeeñee yow mi lekk ay steak ca bi faaw grill ñun suñu dëxin bi ay puubu dëxin a gën xeeñ fuuf nag tee say day intellectuel nga da nga bëgg puub suñu kaw bopp nous on n'est pas intellectuel mais on t'envie pas toi ak ceux qui t'envoient nous dire merde là vous tous merdez et y a quoi kii lu mu wax nee na du Fordo c'est fardo luy fardo yow moo di luy fardo man li mu bind laa xamul luy fardo man jànguma tubaab sama yoon nekku si te ñëwuma ku jàng tubaab ñëwuma ku sa baay jàng tubaab ñëwuma ku sa nday jàng tubaab ndax sa nday bu jàngee tubaab sa baay jàng tubaab fu ñu taxaw dama fay taxaw lan la bu ngeen wan ne dañuy wan na yee bokkul guu rek wan na yee bokkul guu kon day yi du bokk xet ah bu fekkee lekk yi bokkul guu day yi duñu bokk xet boo dayee ñu day di nga xam ne day nga ci bopp ay baadoola te ñun bu ñuy day dañuy day yu bare c'est vous là les riches là qui faites des petits caca nous on fait caca gros comme ça et puis merde quoi merde à la fin xale bu juddoogul bare wax sob ba pare sénégalais yi may la buzz koo xëy rek toile bi yëpp ba ma yeewoo ba tey ci Facebook ak yeneen réseau yëpp Diary Sow a dit ignoré leen ko man tey laay mujj wax si say wax ba nga réere dama ci waxoon bañ ne dañ la sàcc am xale bu góor bu la sàcc ak yu kenn xamul dama ca waxoon ba nga feeñe dama ca waxoon tey nga ñëw merde ñu ma dellu si waat merde la ndaman doom baadoo la way ku ma tooñ damay fay doom nday de doomu ris ak doomu baadoo la ku ma matt dama lay siin waaw looloo tax ma ñëw wax man ñëwuma pour def sa promotion dama ñëw ni la man ndar pire la 100% pur sang waala dëkk bokkal gaaya dagana lekk ci mbaxal mi dëxën gi ak cere sim bi man suñu cerewun ko ndawal de yaa booy lañ koy cere kon doomu
riche bu fi day dañ lay day ndagam yow mi lekk ay steak haché ak poisson pané ou des trucs de je sais pas quoi yow yaay mën caca nous enfants de mangeurs de cere là de couscous de waalo là nous aussi on sait faire caca waaw te ñun caca yu tuuti ñun caca yu rëy la ñuy caca donc la prochaine fois tu gardes tes emmerdements et tes caca chez toi chez ton père chez ta mère ou chez celui qui t'a envoyé basta